Ahmed Khalifa Niass li nga waxal sëñ Touba nii bokkut ak li am. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. maa ngi sàkku bépp mbokku taalibe bu yem ci sama vidéo bii na ko jàllale lillahi wa rasuli. ñoo ngi ñaanal murid yépp ngërëmul sëriñ Touba kon képp ku yem ci vidéo bi na ko jàllale. Ahmed Khalifa Niass daf doon def intervention ci diggante coow li amoon ci diggante Hassan Touré sunu mbokku xaadir yi muy ci Cheikh Ahmad Fadal. bi muy wax di wax ci moom dafa wax ba ci biir mu ni sëñ Touba dafa tudde doom Cheikh Ahmad Fadal. Cheikh Mouhamad Fadal du morom radiyallahu taala anhu wa an abnaihi nga xam ne mën nga tudd ba téeméer yi jeex waaw dalee ko Cheikh Mal Aynayn Cheikh Saad Bou Cheikh Mouhamad Taqiyullah Cheikh Mahfouz ba doomam yi jeex doy na seede que Serigne Touba jël ñaareelu doomam muy Cheikh Mouhamadou Fadal tuddee ko waaw koo xam ne nag tuddee nga ko doom mooy bëgg nga sa doom mel ni moom. bu bëgg a wax ni sëñ Fallou mii sëñ Touba mi ngi ko tuddee Cheikh Ahmad Fadal. Ahmed Khalifa ma lay fàttali ni loolu wax dëgg yàlla bokkut ak li am. sëñ Fallou sëñ Touba yonent bi la ko tuddee sallallahu alayhi wa sallam. sëñ Mourou Moustapha sëñ Touba yonent bi la ko tuddee. sëñ Bassirou Mbacke ba ci sëñ Baara Mbacke sëñ Touba yonent bi la ko tuddee. sëñ Touba li ëpp ci doomam yu góor yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ tuddee. ba ci Serigne Saliou Mbacke sax liñ gën a jàpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada ba ci Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñoo ñëpp yonent bi la leen sëñ Touba tuddi. demee ci lenn ci xasida sëñ bi di nga fa fekk sëñ bi di tudd yeneen tur yoo xam ne tur yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. kon Cheikh Mouhamadoul Fadal ñaareelu xalifa sëñ Touba tuddi woo ko Cheikh Ahmad Fadal. wax nga ci sa biir wax nag ba ni Cheikh Ahmad Tidiane Serif xaadir la woon avant muy am tarixa boppam. ñi nga xamee ni ñun ñii di ay Tijaan suñu sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane xaadir la njëkk a nekk na xalwati te xalwati ci xaadir la jóge mu dellu yéeg ba nekk xaadir door a am tariqa boppam. may jaare foofu itam di waxaale ni même sëñ Touba mii jël na wirdu yu bari liggéey ko ay benn wirdu la ci jël goo xam ne dafa aju woon caw jëmmi tariqa ba muy xaadir. Touba bi mu yoree tariqa xaadir bi mu yoree wirdu xaadir dafa aju woon ci xaadir. bu dee yeneen wirdu yi ajuwu ci woon daf koo jëloon en tant que koy barkeloo di ko jëfandikoo di ko barkeloo ci la dem ba am yëfi boppam. comme ni ko Cheikh Mouhamadoul Bassirou Mbacke waxee sëñ Touba dajale lépp suñ borom dollil ko mbooleem lu gaa yi baax yi amoon mu téye ko ba noppi suñ borom jox ko yëfi boppam. ajama al kulla wa zaada wartaqa bi muhkamil kitaabi ni'ma murtaqa waaye na leer ni sëñ Fallou yonent bi la ko sëñ Touba tuddi